Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi bàyyi xel seen wax si noo ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen ñaanal jàmm sàkku ci yéen ñaan sa borom bool na ko. tey jii mooy doon sunu ñaareelu jotaay ci sunu xasida yaa xayra day fi dem ni ngi yemoon ci tarjumaan ji su ko defee tey incha allah nañuy tàbbi nag ci biir xasida gi. te bayit wa ca jiitu mooy yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. sëriñ bi ne yaa xayra dayfin woo naa la yow ngën gi ngan ata joj jikke na bil bisri ànd aki bég wal madadi ak tëbbi xéewal yu ma mus mi yam mooy xéewal yu lëw-lëwi. ahlan dalal ak jàmm, ahlan wa sahlan ñaari baati arab la yoo xam ni dees koy wax gan ngir lu ko yaatal baa nga di ñetti baat sax ndax wa tarxiban ca la bokk. ahlan day jóge ci ahlu gi si firi ñoñ, mooy ahlu gi firi ñoñ mooy aalu mooy sa waa kër. gan gi ñëw nga ni ko ahlan mooy agsi nga ci sa waa kër. jàppal ni daal yaag waa kër gi yéene fi am tembe loo fi amut ci yow la, lu fi waa kër gi am rek man nga koy am. wa sahlan itam da nga koo wan ni fii loo fi bëgg yomb na la. wa tarxiban da nga koy wan ni fii moom yaatu nga fi, waxoon na ko te nëx ji xadaay xaaja mooy nanga manee ci kër ci yaatu noonu nga mën nga ko fii mooy dalal ak jàmm. wa tarxiban akok yaatal, maa ngi la yaatal bi laa àdd ci lu dul amut fu mu yem, amut limite mooy kenn limité wu la. waxoon na ko ca nëxju naa la manziluna rahbun liman zaara mooy suñ kër de ku fi yëpp ku fi ñëw moom daal kër gi moom daanaka yàgg kër gi yàgg wa kër gi yéen fa yam. moo tax mu ne ko yow weeru koor daal yow mi nga xam ni yaay gan gi gën ci gan yi yaa gën ci gan yëpp, ndax soo ñëw da ngeen daare sérité te sab sérité dafa duun moo gën sérité yëpp. sérité bu mooy ata bil bisri wal madadi da ngay indaale ay mbég li ci nekk ci mbég ak ci ngëneel ni ko yent bi sallallahu alayhi wasallam waxee nga xam ni dees di ko bunti sawara yi indi ubbi bunti àjjana yi jéng saytaana yi nga xam ni jëmmi aljana ci boppam dañ koy waajalaat nga xam dañ koy yeesalaat su doon àdduna nga xam ni dees di génne bagage yi newoon ci yëpp photo yaag télévision yaag mu ket yaag bu laajee peinture nga peinturaat bu laajee karaw nga karawaat. ci weeru koor àjjana day sañsewaat ci weeru koor. moo tax ko yow si weeru koor képp ku def ci yow benn ñu fulal lu ko ay junni, te bu du weeru koor boo defee benn fukk la ñu lay fay, te bu dee weeru koor mu dañ ko fulal ay junni. moo ko yow da ngeen daal ay bég indaale ay xeewal, kon gan yépp yaa ci gën. moo tax mu ni ko ahlan wa sahlan na nga dal ak jàmm. wa tarxiban te itam na nga yaa bila adadin ci lu ab lim kenn du la limité, ku la neex mën ngaa jàll, kenn du la sañ ne la toogal fii wala bàyyi dama ko. laa sil te yow mosoo dañu weeru koor day fan di gan kari man di aji tedd saa yiran di aji siyaara bu jaay siyaara kon abadan faw. mukarraman di ku ñu berndeel bi xirataatin ci berndeeri jaam yàlla ak topp yàlla wasada ak njub. mu ni yow gan nga goog ndaka jekk gan gu tedd nga, waaye tamit gan nga goo xam ne itam doo jëlal mukk at mu ne da nga ñëw siyaare ñu door a delluwaat. mun ko weeru koor yow gan gu mën a matal kóllëre nga, at mu ne da nga ñëw siyaare ñu delluwaat. loolu de moom paale leen doy ni mu bëgg du ko suñ sañoon muy jël waaye du jëlal de. sëñ bi ne kon at mu ne nga ñëw siyaare ñu, loolu nag taw féex la ci noonu donte ndoye ni taawuñ ko. mun ko laa sirte mosoo den day fan di gan kariman gu tedd saayare daji siyaare ñu abadan faw. waaye nag gan nga ko xam tam booñ siyaare liñ lay ganale lu mu doon du lekk ak naan de, waaye nag ay jaamu yàlla lañu lay terale. mu karraman bi xarataati ci berndeeri topp yàlla wasada di ak njub. weeru koor bu ñëwee gan la goog li ñu koy berdeele du lekk ak naan waaye dolli ko ragal yàlla la. laalakum tattaquun nga suñu waroon waxoon ngir yóbbu ñu ci ragal yàlla. weeru koor day saalal bii nga yor nga xam ne doo ko sañ a jëfandikoo, kon alal jàmbur taxut luy wax. sa soxna si lew la doom yi itam doo mën a jaxasoo ak moom, kon kay soxna jàmbur ba
doomi jàmbur képp muy wax yoo xam ne léwu la kon loolu la lay yóbbee muy ak ragal yàlla kon weeru koor bu ñëwee alquran ju bari saatu ala nabi ju bari naatu la ju bari dolli ko ragal yàlla gu bari loolu la soxla ci bernde waaye soxla wut lekk ak naan kon ak njub la soxla waaye soxla wut la neen manes naa taxaw foofu yal na yàlla defal dégg ak topp ba léegi incha allah ñëw ci ñetteel vidéo yi irudi ila lislam mastata'tu ma tawfiqa illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah